Légui nak Sénégal ma ngi len di nuyu di len ziaré jere jeuf ci abonnement yi ak yitté gi ngeen am ci man man Adama Bosté Négri Bakari ba ma wowe wax ak man ci lu jëm ci ay vidéo ak ay le motif dama ne ko duma ko def xam nga lutax parce que man dama am jabar am soxna wara am ay dom sama jabar wara am ay dom mu wara am cieur ci dëkk bi man lama waron def sama temps passé na bu yagg Sénégal gi yépp nawma Sénégal gi yépp gëmma Sénégal gi yépp yakarma ah ma wara wañ nit ñi suturaal leen di jël photo peul wala benn mbeur diko duggal wala may afficher seeni tart pour nit ñi di leen sétan lolu légui sama cieur mayutumako parce que dama japp ne ah nekul lu ñaaw sax de ndax ñom ñoko def mais dafa refetul ndax bu dé mbeur yi la ñi am nañ ay jabar ñi am nañ ay dom bu féké jigéen ñi la ñi dañu wara am jëkkeur wala fondé famille wala nek ci lenen dama né bëkkër yi ko am sa vidéo le motif wala nga yor lo yaq nit nga dem dugaliko wuti kenen ko lako dugalal mais du man parce que dama wara dépasser level yoy gaay nañ waxati deug 26000 personnes 30000 personnes ku ni sétane war nga wax lu jariñ asket bi lu wessul lefa katante tatak ñamanté barki serigne babacar ci budé man rek ben vidéo le motif mbeur du dugg ci telegram bi duma fa dugal dara duma fa dugal dara waaw bu féké man rek ak yalla kessé ben photo nit duma ko dugal parce que ñi am dano may jabar ñi nek ci ay sey ñi nek ci sen carrière nga nara yak sen aduna ci lu ñak fayda coach Bakari deglu len limako wax bu baax deglu len dama ko coach Bakari dama wax ak mom ba mu xawru sax barki serigne babacar si deglu len limako wax deglu len ba bare sa man xam nga lan la bëgg Bakari képp koy duggal vidéo wala ngay duggal photo yaay deg mu duggal ko feneen man tay yoon bi ma jël dafa baax ba pare ma ngi ci yoon bu baax bu lancé bo xamné tay ji xam nga dama am na jabar tay yorna warna ami dom sama dom yi bu ma gé war nañu gis sen papa lim fi liggéey mais pa kuy duggal ay vidéo wala muy duggal ay tat wala yoy xam nga waaw la ko ñëk yoy da la la bayyi mom la ray wax dafa muy bari wurtu mëna affilié ak waaw waaw tay début bi ñu ko commencé yéw baxna sénégalais yi comprendre ñi ngi def ndank tay fi ñu dund ni ba légui ya moins comparé ak li la wax Bakari képp kuy yaq nit wala ngay toroxal nit wala nga bëgg nit ki yaqku ci aduna bi rawati na mbeur yi nga xamne dañu fess del galaj demal nga jël ko nga yobbu ko fenen mais budé mana barki serigne babacar ci le motif mbeur yi du ngeen ma ci déggan ma wax duma ci prononcer sama yonéku ci Bakari moy génné ay tatam mo yor ay vidéo katanté mo yor ay mbirëm nako gennel bopam nako tassarel bopam man Adama Bosté Négri askanu Sénégal la fi nekkal bu ngeen accident wé kenn dé dina genn kassal len sama crédibilité étudiant yi bu nu lekul nanu ñu wara nekk ñu fu bax na len kassal lepp lu xaw Sénégal ma xamné day jëmele réew mi Sénégal kanam rek man Adama tank yoyu la jël pour dox ci pour ngeen contane mais lepp lo xamné day yak Sénégal lu ci jëm lu melni walum katante walum ñamanté fekk ko xamné dafa nekk ci carrière nga ñew yak adnam fekk ko xamné amna jëkkeur nga dem yak adnam fekk nga xamné amna jabar wala amna ay dom wala warna mag ay setam am way nga yak adnam lolu Adama Bosté Négri paréna ci paréna ci lolu yittay Sénégal lek ak lu jëmele Sénégal kanam kay ñu liggéeyal Sénégal bëgg na kay yakal ma diw defuma kay dugalal ma tatu diw defuma katante diw defuma ku yor sa vidéo katante dugalal ko sa bop sa vidéo le motif dugalal ko sa bop man duma dofu kenn waaw man Sénégal dan ma naw rew mi dan ma naw influenceur la aduna bi dima sétane dama wara nek ci yone wu jup te neex yalla lol parce que amna jabar dama wara ami dom amna yaay amna papa amna ay samay frère ak yoyep ma wara nek ci yone wu bax nan waxati deug ma wara neex le bir aljana neex le fi ci aduna dem aljana neex le fa kon yenn yi ci aduna la yem ñuy soñu jigen ñek ñi doon def lolu ah seen xel ñewat ba duñ defaat lu mel nonu mais man Adama paréna ci lu jëm ci walum le motif ak genné yefu ayibu doomu Adama ku nekk ak seyfu bop man liggéeyal Sénégal la tal
lepp lu sénégalais yi di xex bëgg mu nakarlu jaar leen ci man ma fat ko ba état bi dégg ko ñepp dégg ko mais parana ci lu jëm walum awra katante saga nday sax gis ngeen dama ko wañi benen nit la li la amone ci luma leen wax di leen di conseil di leen wonax telegram bi na ngeen abonné contane na ci parce que king salou sama doomu nday officiel mo tok mi king dafa mérito manam ay abonné yu bari té bëgguma ngeen ñam ci dé li ma wax ni ku ci contane nga d'accord ak man sax man adamu nga d'accord fi adamu di waxe bëgg na nga genn nga démat sama bio tiktok wan mako nak ma gis nga démat sama bio tiktok laalak link telegram bi abonné manam yeen ñepp ngeen genn sama tiktok xol bio tiktok bi link telegram bi nek ci souf ngeen abonné ndax li may wax ni king salou day dimbali ay nit def social day jël ay millions diko def ci doomu adama di jël xaalisam di ci dimbali ay new du doole lepp lu mu daj ko warna am mérito na 240 000 abonnés waxuma la 35 000 da ko mérito ci bopam ndax day dimbali ay nit salew day sonu ngir doomu adama salew non limi def munu mu len ko wax king bu may wax ci mom xol lay waxe ndax da ngeen xamul limi def king fi muy duggal xaalisam bi bu ngeen ko xamone da ngeen ko ñaanal mu am 250 000 abonnés ci limi liggey yok mu mën te gagner di ci dimbali nit ñi motax kep go xamne yaangi ci live bi bo genné ci live bi ni sama bio tiktok duggu fa nga lal telegram bi mi ngi ci soufu bio bi nga abonné gaaw légui nak ni la démé walum katante le motif saga nday yoyep adama da koy tégué à côté saga nday mën nané mom bayiku 100% du yomb mais lu jëm ci katante vidéo paré na ci budé mané kèn du dégg peul budé mané kèn du dégg mbeur bi budé mané kèn du dégg mbeur bi bakari luma am ci luy duggal lu lu bon yak ay mbeur ak yak ay promoteur nako duggalal bopam bakari lepp luma am ci kumuy waxal nako man adama ma duggalul dara ma waxul kèn ma nikku ci yoyu ligéyal sénégal and défar réew mi jangoro bu mu am ci réew mi ma fajj ko safara ko nit ñi dégg ko ma fajj ko li moy yoon bu baax mais ku lay jey nan la duggalal tatu diw duggalal lefu diw mi ngi lay jey ndax mom duggalul bajo ken duggalul lefu ken man nak duma doomu kharam ku nek ko am solo bon rek ñew jaarale ko ci man ne adama yow yaay fi defay nangam dedet bama ci tolle def nako ba jigeen ñi di yonne say seeni tat xalé yu ndaw yar na leen ba nu mag ba ko ci la gi fi di wo data dana la duma ko envay ndax adama kon lolu rek sama jaan waccina bama demé ba xamné wañé ko na dama ci genn ndax du ab liggéey man dama am jabar wara am ay dom du liggéey bu baax liggéeyuma ci won dama ci don yaré dem na bam wañé ko ba nu yaru genn ci lolu nga nek ci yenen étape liggéeyal sénégal la jël décision avocat du peuple enquêteur international lu xew ci réew mi wo len ma lu genn saytu ci lu len met bu genn jaaré ci man dina faju ndax ñepp koy dégg xol len ci problème na ba lay bi assistant bala ciowli ma ci jug wax ci ay baramu tuuma ba ciowli faju tele yep dima bind ci journal yi dem len senego ma nga fa wal fajiri man lañi waxtane sean limine man lañi waxtane feeling dakar man lañi waxtane dakar beus man lañi waxtane bind ci man ci ay article ba tuba bi nek france 24 dañ may waxtane kon man jambar la ci li la wara dox di ci liggey mais pas ay guené data guené la fa wax yu ken xamul ni la ka bi démé nak ku ci amone déception bo xamné da nga jappone adama day duggal dara ci telegram bi ma ngi lay djéggelu ku ci am déception bo xamné da nga né art yakar tasna ma ngi lay djéggelu mais li la décider pour def lu ngeen ci xalaat yeen wax mo ubbi commentaire yi ngeen xol lan ngeen ni mayé té bu ngeen bari fi duggulen sama bi tiktok ngeen laalat telegram bi link baangi souf ngeen abonné yeen ñepp ba mu yegg 237 000 abonné légui nak commentaire yi la décider ma xol lu ngeen ni wax ah légui du ngeen gissé discours bi nice nice discours li moy aduna